Voilà, toujours donc, chers téléspectateurs, hein, Yanni 17 ans Ousou TV. Ousou TV, Alors, number one. Carrément, number one. Yes, I. Il s'est déplacé Balingo. Effectivement, donc, cette année, l'aspect économique hein, de ce Bukut 2022 ici à Balingor, Carrément. on a rencontré Gisengen Exact. mécanicien. En tout cas, commerce, ça s'est improvisé autour du Bukut. Donc, Rips, un petit commentaire là-dessus, rapidement. Voilà, juste hein, pour voir les Bukut, l'aspect ben rek mo am quoi. Donc, alors, aspect bu gëna am solo aussi, nga xamanteni nit yi vraiment lañ ci gis sen bop moy aspect commercial bi ndaxte dem nañ gis jaakane dekk bi luñ ci wax def ngeen ko gis mécanicien bi en même temps aussi ak ñi nga xamanteni ñoy def transport Jakarta ndax xam nañ ni dañoo révolutionner le transport donc mu nekk ay aspect nga xamanteni lu mata baye xel la donc beaucoup en grosso modo da fay dal di womb lolu yépp kon nekk na aspect bi nga xamanteni vraiment nit yi dañ ci wara baye xel ak baax baax alors mu nekk nak ay affaire yi nga xamanteni ba tay dañuy dessant ak yeen rek moy dugg ci biir temps bi wol len aussi li nga xamanteni mo nekk di xew ndax du commerce rek mo fi nek ganaw bu fa joge rek dañuy def ben tour ñu dem xoli aussi li nga xamanteni mom moy ñun suñu 60 mam effectivement beaucoup danaka boko doggé ding ci am ciosanu deug deug ciosanu jola ding ci am aussi mystique té lolu car machallah amna fi té dinañ dem won lañ ko donc voilà un peu le travail que vous que fait pour vous aussi TV donc après l'aspect économique le volet économique de ce beaucoup la plus-value, la valeur ajoutée de ce Bukut en termes économiques. Voilà que nous allons maintenant aller dans l'aspect mystique. Et nous allons vous laisser, mystique et culturel bien sûr, mais on va se concentrer un peu sur le volet mystique, c'est très important. Et on va vous laisser regarder. Ahora vamos a
yalla bañ ko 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 yal